na man damaa foogoon Tamba rek moo tàng ndekete tàngaay bi c'est partout. toog Ani crève-cœur. crève-cœur mi ngi ñëw. mi ngi ñëw waaw léegi toog. ah faut pas qu'il m'abandonne toute seule ici ah. il faut mu toog sama wet. xaaral ma peñeel la sa bopp bi. ah léegi moom dafa bëgg nag gis nga. non non bu ma peñee musóor ma rek man mënuma musóor. ah musóor moom mënuma ci dara. moom ay musóoram nag moom nay aj ajal alaaji dafa bëgg musóor yi aj ca kaw. yooyu gis nga bi ma nekkee Tamba sama doom day assu doomu Njaay gendarme moom rek moo ma daan musóor mënuma musóor. ah sa doomu xarit la. waaw sama doom la waaw nay leen gis nga nag kuy ma. gis nga kii. kan neex a dëkkal laa ko tuddee jéegu kaña la sàcc katu ay la day sàcc ay boo amul fulla am fayda sa ay alaaji du la ko jox de amul si fulla am sa fayda day sàcc ay dépense bi dañ ko koy yokkal gis nga man alaaji juróomi téeméer la may jox moom mu ko jox ñeenti junni loolu nga def ni dëgg na juróomi téeméer man maay jël sama xaas dolli ci toggal ko ay ganaar te nag boo ko ceebloo mu mbaxal ko yow ñàkk nga fayda de. di du ñàkk fayda. xanaa du yéen ñaar ñëpp da ngeen di sëy ci biir kër gi nan ngeen mën a xoolee moom mu lay jox moom mu koy jox ñeenti junni xaw ma lan yow mu lay jox juróomi téeméer. bu alaaji jéngee lu Asou Mbaye dafa jéng. maa ngi lay déglu Fatou fii xam nga sa yaay ma woo wax man dangay bëgg a dem yow boo demee foo jëm ah Asou Mbaye tegal sa téléphone bi te nga wuyu ma Asou Mbaye ki tax yàlla defal defal tëli kan la. Fatou bi kooku rek nga bëgg a gis. waaw. nga noonu la ko. di ba tuuti rek. xool ko kii toog ak kanam. kenn yaa ngi nii ñaar doo nga fi nekk. kon ki mu doon musóor la. kii nii la yaa ngi gis ko. waaye yow kii daa tax rëj ka rajax ah yow kii dikk fi mel ni ku wan jëkkëram nii xamul mu bëgg nit dangay teey ci ndox lañ ko taamu wàcc nit la gën a jékke yow sa ndey sëy la xam man mi di sa ndey sëy laa xam ah mi wujje daa jar yenn yi man damay dem. Asou Mbaye xamul mu bëgg nga def ko nga dal ndax boo demee doom kenn ku la jëli man duma la jëli bu alaaji jéngee lu ma ca mu ah dafa jéng man lu la naqari woon rek xamal ni jeex. mootu ko de jéeg jonge ñëw na. gis nga lewetam gii muy lewet nii seytaani fii ba maram tacc bu bon la déedéet kay. ndox mu tàng la mu ñu teg boo ci dugal sa loxo mu lay lakk jàll de lu nga ko gis muy leeba dangar gi bu la ko joxee yow daal nay mitti rek xam nga lu leen nax xam nga lu leen nax dañu foog ni duñu am beneen jeeg bu wàcc seen kaw waaye gis nga kii bu la dara naqari maay defanteeg moom ba ma xam ne jeeg am na ci kër gi. man moom ba ma fi duggee ba léegi mayam ko jàll ndax sa ndey bi mu la fi teg danaa fee teg ngir sëy ngir yàlla rek tax lii ñëw nii mën nañ koo lijjanti ci dala teey nit dangay teey ah yaa ngi ni froissé ba kat xamul looy ñëw yow ñii da leen a dominé de te yow xale bu ndaw nga xamoo lu ma bëgg ngay def na nga daan def di sañ sa bay jekk di poudre ba saf saf di faar def na nga daan def Asou Mbaye yow kat fi mu ne nii désolé nag li tubaab naan désolé yow moom désolé moom lii ngay def ni man ànduma ci xam nga li ma lay wax est-ce que yaa ngi may dégg kii Asou Mbaye ah. dégg nga mais lii dafa metti. dama ne la li ma la wax di nga ko defam doo ko def taxawal fi dafa jóge tànk ne ma waa wala déet. du ma ko mës a may jàmm yow de attaqué rek lu mu génne nga ca xabal te boo koy daan nag nga jël bi leer nañ na nga toog ci kaw bu ko yërëm menace. surtout sa lamsa li ngay def nii di ko def àllaaji yooyu neex la ma jàngal ma ko nag jéeg jógee xam nga jigéen dafa war a am cas. ndeysaan dégg ko te gis nga Alaaji boobu ngeen di wax crève-cœur dafa am lu ko rey ci man te gis nga su leen dinaa la ko xamal gis nga su ma gisee day tàggoog sagom beneen jigéen dootu ko saf. te wuy ma nag dañ ciy boole suñu gisee nag maa yow a farka yow bu ko féetewoo nag mu ngi koy séddoo maa yow rek. déedéet man je ne partage pas mon nom. partagé ko man nag yow it nag. yow kay moom bokku ci. menace may ma rek. objectif bi daal mooy na génn kër gi. mu génn kër ah lii mu kii may tax loxo mi lu koy fecc li Allah wujje dara newu ci bokk wër sa dong la dangay teey am li nga bëgg ñàkk a teey am li la naqari balaa caag na nga teey yow sa ndey daa wujje man mii sa ndey damaa wujje ba dee si amay dégg dangay toog nag rek bu ca coow la ko amul ci àppoo gàddu coow la
ñi di ngeen dégg léegi ni ñu déggee nii noonu leen dégg ñu jël ko bay ko ne mel ni liiru ñetti fan man nag xamal lu ma lay xamal man maa ngi ñibbi da ngay dem. waaw damay dem te li ma la wax na nga ko déglu bu baax dégg nga li ma la wax na nga toog góorgóorlu yaayam te muñ dégg nga waaw koy mbay mas man bëgguma dara loo naqari parce que mën na la dénk parce que bu ko gëj nag de. waaw du ma fi gëj loolu naqari rek boo ma téléphone ci kàttanu yàlla nga baax maa ngi dem dégg nga koy mbay waaw baax na d'accord naa la woon incha allah. su ma la ko waxee daal ay seytaan yu bon la ñoom xool ko kii kan la ci pare muy mel ni poto liibar nii kii kan la si daal coggu yaayam la gis nga côté bee juróomi néeg fa nekk ah bon am ci kaw étage ci kaw dangaa bëgg appartement bi moom kese fa dëkk moom tundum kese tundum maa ngi yow ñuy bokk fii fu xat fii jeex na tey tey mu jógee fee daal loolu dem dañu fa bëgg. man foofu la fii dafa